xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Diouf Sarr di ancien ministre de la santé ci régime président Macky Sall dal di nekk njiitalu actuel parti politique bi ñu dippee Renaissance républicain yëkkati na ay kàddu dal di koy jëmale ci confrontation politique bu nama daal di am ci réewu Sénégal le 8 novembre 2025 bi ñu jëm si li ni mel kii di Abdoulaye Diouf Sarr ne le 8 novembre 2025 bi ñu jëm premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay oote akub terra meeting daal di oo képp ku daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ne ci waxtu boobee tamit ñu daal di nekk ci opposition bi ci réewu Sénégal daal dina ñuy oote akub ñaxtu national ngir tamit daal di jàmmaarloog waa régime bu daal di nekk ci bopp réew mi waaye ne moom lu mu daal di oote le 8 novembre moom mooy ñu daal di jël bés boobee daal di koy jagleel askanu réewu Sénégal ndax ne niñ ko xamee actuellement ci réewu Sénégal moom mooy que ne dafa am akub feebar bu daal di nekk ci réewu Sénégal te ñu daal di koy dippee fièvre de la vallée du Rift te ne feebar boobee ñu gën a daal di sonal du ñenn ñu dut ñi nga xam ne ñoom ñooy yarkat yu daal di nekk ci réewu Sénégal ak ñoo xam ne dañoo daal di féetewoo ci àll bi ne moom lu mu gis moom mooy que ne réewu Sénégal dañoo war a jël lépp daal di koy delloo peuple bi te ne peuple bi actuellement day souffrir jëmale ko ci aku feebar boo xam ne actuellement mu ngi ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne waroon nañoo dépasser ay affrontement politique daal di jël lépp delloowaat ko peuple réewu Sénégal fexe nuñ daal di fexe bu feebar boobee daal di fi jógee ne li ni mel moom moo gënoon ñu nekk fii opposition bi ak parti au pouvoir ku nekk ci ñoom bëgg daal di afficher lu mu am ci doole ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.